alpulaar yi ak séeréer yi déglu leen ma tey laa leen di woyal président Macky Sall. Sénégal jóg leen yëngu. Macky am na ndam. Sénégal jóg leen taxaw. Macky am na ndam. Macky Sall mu ajaat ma ci mbokk bu ko neexee lëf mee. Bilaay Macky am na ndam. Macky Sall mi moom mi muy doxee bu am na sa dee. Alpulaar yee jóg leen taxaw. Macky am na ndam. Séeréer jóg leen yëngu. Macky am na ndam. Macky Sall mu ajaat ma ci mbokk bu ko neexee lëf mee. Bilaay Macky am na ndam. Macky Sall mi moom mi muy doxee bu am na sa dee. Bilaay olof yee jóg leen taxaw. Macky am na ndam. Njaago yee joolaa yi jóg leen yëngu. Macky am na ndam. Macky Sall mu ajaat ma ci mbokk bu ko neexee lëf mee. Góoru Marème Faye moom sabet. Macky Sall mi moom mi muy doxee bu am na sa dee. Sénégal déglu leen man. Boo leen ma dégg tey laa leen di woyal président Macky Sall seen doom ji. Président Macky Sall Adja Kumba ci mbol mi woowe yaay jën. Président Macky Sall Alaaji Amadou Sall la ni woowe baay ba Góoru Marème Faye. Bilaay saraxule yee jóg leen yëngu. Macky am na ndam. Joola Bambara jóg leen taxaw. Macky am na ndam. Macky Sall mu ajaat ma ci mbokk bu ko neexee la mee. Bilaay Macky am na ndam. Macky Sall mi moom mi muy doxee bu am na sa dee. Bilaay Sénégal jóg leen yëngu. Macky am na ndam. Olof yeeg joolaa yi jóg leen taxaw. Macky am na ndam. Macky Sall mu ajaat ma ci mbokk bu ko neexee yëngoo. Bilaay Macky am na ndam. Macky Sall moom moom mi muy doxee ku ko am looy sa ngeen. Loxo yi kon wuy la dégg wuy la dégg wuy la dégg min mi yeewoo maa. Wuy la dégg wuy la dégg wuy la dégg min mi yeewoo maa. Ma ni Assane Modou Mbaye Assane Fatou Mbaye Mbaye Kaat Ndaw man dama lay joole. Wuy la dégg wuy la dégg wuy la dégg min mi yeewoo maa. Boo leen ma dégg séeréer mbaa tukulóor waa Fatick tey laa leen di woyal seen doom ji. Jii waay moo am ngor. Jii waay kii moo am fit. Waat naa ni kii moo am ngor moo am jom. Madame Badiane ana jigéenu affaire seede leen ma tey ma woy président Macky Sall.
La sécurité, réglez le problème doucement. Dafa am ay xale, dafa am ay xale. Doucement, doucement, doucement xale yi. Dana protéger danañ def doucement, doucement rek. Xoolal ni jàppal ko fii, jàppal leen ko fii. Voilà. Boy, protéger xale yi, protéger xale yi. Doucement, doucement, doucement. Nañu protéger les enfants, nañu protéger les enfants. Doucement, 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 s'il vous plaît. Doucement, voilà. Doucement, doucement. Doucement, s'il vous plaît. Évidemment des communes fii wax fi tey ndax mobilisation bii ñu gis et nañ ko gis fii ci Mbour ñu ngi saluer l'unité de tous les responsables moo tax ñu am ngeen ànd bokk ndey bokk baay macha allah looloo tax
Diatta franchement nuyu la ba may dem suma rakk suma xarit ñu ngi lay félicité tamit di leen féetali kóllëre gi bu baax a baax jërëjëf.